السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه وسلم تسليما. mbokk yi ñu ngi ñëw ak yéen ci njariñal qul huwallahu ahad ak kéemtaanam. mbokk yi qul huwallahu ahad mi ngi tudd suratul ixlaas, maanaam saaru sellal ak kennal yàlla ak wéetal ko. suratul ixlaas mbokki jullit yi mi ngi ñëw ci alquran ci téeméeru saar ak fukk ak ñaar fa la ñëwee. suratul ixlaas mi ngi nekk ñeenti aaya di fukki baat ak juróom di ñeent fukki araf ak juróom ñaar. suratul ixlaas fukki baat ak juróom la. soo jëlee lam yalid moo nekk ci digg bi, maanaam mooy huitième baat. kon 7 juróom-ñaari araf moo ko féete kanam, juróom-ñaari araf moo ko féete ginnaaw. loolu di ay kéemtaan ci limu juróom-ñaar. soo jëlee lam yalid nga àddat ko, maanaam nga multiplier ko, mi ngi lay jox 114. 114 mooy saari alquran yi 114 la. ci loolu sax la yenn borom xam-xam yi sukkandiku ni boo jàng xul wala ahad jàng nga kaamil bi, muy téeméeri saari ak fukk ak ñeent yi. ndax yéen saa sa wax na ci xadis ni xul wala ahad mooy sulusu alquran mooy boo defee alquran ñett xaaj, maanaam mooy benn bi. mu ne ku jàng xul wala ahad ñett yoon jàng kaamilu alquran. boo jëlee xul wala ahad masalan nga di ko jàng bis bu ne ñeent fukki yoon ak benn, maanaam saa yoo faatoo ba dugg sa biir bàmmeel, dugg biir àjjana, dafa am kàddu gu kawe guy wax naan yow miy taggaakoon yàlla bi, maanaam yow miy géwalu yàlla, yow miy tagg yàlla. ndax xul wala ahad day kennal yàlla, amul dara luñ si tudd lu dul lu dem si yàlla kese, moom xul wala ahad. xul wala ahad dafa bari ay ngëneel lool. Sëñ Tuubaa wax na si xul wala ahad mu ni wabil ixlaasi juzli ilal jannaati bil ixlaas. yàlla si xul wala ahad nag ma may ay may yoo xam ne damay jëme àjjana si sellal. moo tax benn waaye ñëw si yonent bi salaasam ni ko damaa bëgg saar wi muy xul wala ahad, dama ko bëgg lool sama xol. yéen sax ni ko bëgg gi nga ko bëgg moo lay tàbbal àjjana, moom xul wallahu ahad. bokk na si xul wala ahad mbokk yi, képp koo xamante ni yaa ngi naafila nii ma la koy waxee, nga bàyyi ba yoor wala bëccëg, maanaam wala guddi wala fajar, rawat na digg guddi, waxtu wu daga na naafila, nga julli ñeenti raaka yoo xam day tegaloo du am salmal si digg bi, comme ni nga jullee tisibaar wala gee nga koy jullee. nga jàng raaka bu njëkk bi fatiha qul wallahu ahad fukk ak juróom ngay jàng. raakam ñaareel bi qul wala ahad fukk ak juróom benn, raakam ñetteel qul wala ahad fukk ak juróom ñaar, raakam ñetteel qul wala ahad fukk ak juróom ñett, muy juróom benn fukk ak juróom benn di tolloog turu yàlla yi, muy 66 lay doon. nga sëlmal ñaan sa soxla boo am suñu borom subhanahu wa taala dina ko fajal si barke xul wala ahad. te yàlla da lay yéegal ay martaba ak daraja, maanaam di nga am tuyaaba ju rëy fa suñu borom subhanahu wa taala. jëlee nañ si Anas radiyallahu anhu mu wax ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku jàng xul wala ahad benn yoon yàlla barkeel ko. boo ko jàngee ñaari yoon yàlla barkewaaleel sa njaboot. ku ko jàng ñetti yoon yàlla barkewaaleel la ak sa njaboot ak sa mboolem dëkkandoo yi, yàlla ñëpp yàlla di leen aar. ku ko jàng fukki yoon ak ñaar yàlla tabaxal ko fukki pale ak ñaar si àjjana. ñay gàdd àjjana naan kaay la ñu dem xool suñ këru dëkkandoo bi.
ku ko jàng téeméer yoon yàlla kafaaral ko ay bàkkaaram diiru 25 ans ñaar fukki at ak juróom la ko yàlla di jéggal lu dul tur deret ak lekk alalu jàmbur. ku ko jàng ñeenti téeméer yoon yàlla jéggal ko bàkkaaru ñeenti téeméeri at. ku ko jàng junni yoon nag du dee mukk lu moo dafa gis këram si àjjana. ba tey day indi wërsëg moom xul wala ahad. jëlee nañ Sahl bun Saad as-Saaidi mu wax ni yéen du salaa salaam benn waaye ñëw na si moom di ko jàmbat ñàkk ak xatu wërsëg. yéen sax ne ko boo demee sa kër na nga nuyu sa njaboot boo fekkul kenn nga nuyoo rek wax salaamaaleykum nga jàng xul wala ahad benn yoon donc waaj a def ko yàlla bëbbal wërsëgam baril ko lool ba wërsëgalaale ñi ko dëkkal ñam dëkkal. moo tax xul wala ahad dafa yéeme. képp koo xam da ngaa sax di ko jàng lu bari saa yooyu faatu malaaka yi dinañ la jullee. jël na si abi abdullah mun yenn salaam ñëw na si faatu saxaaba bu ñuy wax Saad bun Maaz ba mu ko jullee ba noppi la wax ni gis naa juróom-ñaar fukki junni malaaka jibril ma nga sa biir ñu doon jullee Saad. ma laaj jibril ni ko ana lan la saxaaba bi def ba tax ngeen ko jullee. ñu ni daa nekkoon di sax di jàng xul wala ahad bu toogee ak bu taxawee ak bu waree ak buy dox ak buy dem yépp daa saxoon di jàng xul wala ahad. kon mbokk yi xul wala ahad daal bari na ay njëriñ. tabarakallah assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.